Parawaalo waaw Parawaalo Cheikh Tidiane Ndiaye ànd ak Gallaayka ak Caam ñuy ñaan werd nag li ñu koy defee course lu ci sarti julli juróom doon laabu ndox lu mu ci doon teral sa baay Assane Ndiaye ak sa yaay lu mu ci doon fexe ba ñax bañ laa yilif lu mu ci doon Cheikh Tidiane ne waxuma sax póol waaye attaaya dagan ngaa tax bàkkaar topp la ca waaye yàq la ndax boo ko tàmmee day mujj ñax yilif la bala ngaa mën a tee wax ak nit naan ñax te nit foor na fooraay boo xam ni moo war a yilif lépp lu ne ci tabiat bi waaye war ta tàmmal boppam lëf ba tabiat bi di ko yilif ñu tere la póol comme wel yi daa màggat te jaala ngi ci ñun la fafal toog fi wóor moo tax seet kenn mënu koo condamné parce que ñiy wax naa tarix tijaan yi dañoo xeeb jullit yi di wax ni bul siyaar benn wàllu bu bokkul ci tarixa bi mais seet lu ñu wax bi ki ni wàllu yu koy xeebatul si ka nga jëm waaye diggante départ gi ak àgg gi ak jëlsi gi lu la defee xaj gasteer yi la fi dogale xaj na fi nga dem sab yar matagul nga xeet kilifa jàmbur xaj na fi wala nga dem gis ca kilifa googa loo xam ni xàmmee woon moom masaari bi nga xeebe ko sa kilifa baaxul moo tax Serigne Babacar ni ba ca commerce naa dem ci xew sàngam ndax commerce bi fa la gën a jare naa dem xew sàngam jaayi fa mburu ndax moo ëpp bénéfice xew sàngam bu gënee jar sa xewu sëriñ jar na nga toog al istimdaadu bil maali sax doxul tëbb fa alal naa dem ndax ma ëpp fa bénéfice kooku mooy xeeb sa bénéfice su xewu sëriñ lu doy wax la loolu bu ñu la joxee yooyu condition ci tariqa war nga xam ne am na lu ñu lay wattuloo lu ñëpp yëgul mooy wel yi daa màggat bu jëkk wel rekk la tey nag ñàngur yan ci biir yonent bi nag segg nag ndonoom jox ko seex nag muy baatu tariqa ku ñëw mu jox la condition yi nga boole tarja war a aytu gis naa ni annaka naka yow cheikh mi xaamilun aji donn nga li risalati ci mission yonent bi moo tax sa tariqa ku ci tilimee matu ñu dina fóot feneen dootoo set julli juróom jàpp dem ci jàkk julli ci mbooloo teral sa ñaari waajur bañ a jëfandikoo ñax ba mu dina yilif nga toog ci kër gi xanaa teru tegga ca ay loolu mënoo caa set boole ko astafurlah téeméer salaat fati téeméer laa ilaaha illallaah téeméer astafurlah la suna si fanweer salaat fati juróom fukk laa ilaaha illallaah téeméer jaw ak fukk ak ñaar nga def ko suba def ko ngoon bu at mi dellu see nga mën a wër kii dugg xalwa te du tee nga wuti ceeb boo ci setewul feneen foo dem dala yokk tilim moo tax seex ni ku jàpp sama tariqa bàyyi ko dem safara ndax amul leneen looy jàpp lu génn condition yi beneen pisaas mën koo gën a fort kon boo ci takkee ba génn ko da ngaa takk waaw moo tax war a aytu ma gis ni annaka naka yow xaamilun li risalati yow sa tariqa bi mission la waxalimtu ma xam-xam gu ma wóor ni annaka naka yow sirru amaani yaay sécurité kóolute ba baatu te itam asa secret boobu nizaamun organisation la muqaddasun bu di bu ñu installé fil kitaab bi ci téere yàlla bi nga war koo lëkkale ak jamono la xatkal na dana lot xayru ko ku dul yow bil ityaani ci dikke anhu ci dégg googu dañu la ci raw rek waaye kenn doot ci def loo dégg
Cheikh Tidiane si ne Jawaahirul Maani moo ko def ci samay nopp dama ko daan yër dog par dog du complété bi ma ñëwee ba ci kaso bi nag laa ko yër complet xam ni sama turandoo du kenn du moom nee na tabaxtawoo nga dëppale ko wax zamaani ak tracement jamono ak dund ga wa xukmi ak i atteem Cheikh Tidiane Ndiaye Fourier waxtu wala attee ci jamono nga dem sonn déggul dund ga ku dégg jamono dana la atte ci jamono ba nga texe ja te du la yenn lu ëpp julli du sensé fi la ko yonent bàyyi koor du sensé fi la ko mag ñi bàyyi asaka du sensé aj makka du sensé ya ca des na nga dund yooyu boole ko dundinu jamono ka ko dégg ba texeel la ca kooko doon nu yonent waaye politique gu Blaise Diagne bu ñu ko bëggee indi fii ci kayuk Abdou Diouf sonal nit ñi tabaxtawoo waf ka zamaani wa xukmi waxa santoo nga ñoŋale ko bi inaayatin ci ay jagle yu la yàlla jagle wa demaani ak warlu yu la yonent bi warlu ci garanti ku sa maam di gàgganti ku yonent bi gàgganti dootoo bëgg bonheur de sang bi mu ko defal nag moo tax booy seet alquran buñ la ne mu nga jaar fii sama turandoo mooy jëmm ji booy seet sama turandoo yi te gisoo ko xoolal alquran dañoo jël sama turandoo sotti ko muy meew ñu jël alquran sotti ko muy café ñu mélangé leen ñoom ñaar dëgg ca jëmmam dégg xaqan ci lu wóor wa fi ida i nekk na ca leeral ga nga koy leerali mislama lil furqaani alquran day ñëw jundi la benn baat muy précis mu bañ ko détaillé ndax yàlla nee na wa anzalna al hadida maa wàcce weri fihi ba'sun sadidun aw aya ngi ci wa manafi'un linnaas njariñan ci jàmman ci weñ ayan ci weñ lu leen indi bu ngeen jógee ngaay weñ buntu bee lan la lawar weer lan la kon fihi ba'sun sadidun wa manafi'un linnaas bu yàlla ne bi yàlla ne wa anzalna al hadida wàcce naa weñ bu fa nekk naa ngeen def ci oto da ngay benn weñ oto rek la man mu far ko wacc noonu muy principe yoo xam yaa koy détaillé ba defar ci monto defar ci buntu kër defar ci oto defar ci lawar weer defar ci saxaar noonu yàlla junje weñ rek ne wa anzalna al hadida fii ba'sun sadidun wa manaafi'u linnaas noonu la baati Cheikh mel day indi benn baat rek nga détaillé ci dund waaw ñu ne waaw lu ko may mu ni dégg mu dégg alquran parce que am na maxtalatat jaxasoo na aayaatoo aayaam ya bi ruuxika ak sa am kulliha tout waaw dañoo fab alquran xelli ko muy café ñu jël ruuxu seex xelli ko muy meew ñu mélangé café googu ak meew moom dëgg ci sama turalu moo tax booy seeti alquran dabi ko booy seeti seex dabi ko dabi alquran fa ka am na maxtalatat bi ruuxika kulliha aayaatu fadlan min arrahmani kooku samay mantiq ak samay badi alum fay jëriñ tagg noonu lay mel nee na nag ba noppi nag li ma ca dàqalati moo di addunay ku la dégg àjjana la dund ku la dégg àjjana la du ñàkk ba ñan du am ba daw waaw te def la ko war
moo koy gënal dunde aada wajaxalta def nga du dunyal alamin sa dund ñi nga jaboote te ñu dégg la saqiqatan ñuy simlaas lil jannatul ulya ak àjjana bële bi kulli maani boole koog lu ñu ca bëgg nag ndax àjjana fii mooy xam li la war te nga def ko ah waaw xam nga bi ngeen ñëwee di ma yëwén tax ngeen sos ab réunion ah dal ngeen may dugal ci safara parce que bu ngeen ma tàggantiwul woon fokk mu feeñ ci sama kàddu dinaa dem ba bëgg a wax rek xool sa montar rajo bi ci sama dënn ni ma xale yi dañuy réunion de mu dal doonu texee di moo tax àjjana adduna bii mooy def la la war boo ko defee soo ëppaleeru dënn lu waaw te waxtu woo xamee ni soo ëppaleeru dënn mu ngi parler sa concentration texe day daan nekk ci mbugal moo tax mu ne aasi àjjanay dund gi li tarbiyatin mu ngi dellu ci def la la war ku ko def sam xel dal watil ka gële li raaxatin ñu ngi ko tabax ci nga dugg muy sa retraite kon soo ci tollool boo ko déggee rek àjjana la def la la war ah Abdou Diouf day waxtaan ak benn nit ni ko gëm naa diine mu ni ko lu tax mu ni ko problème yi dina bari ci man ma nekk ci ba bëgg a faat waxtu mais bu ma bañee juum ci li may def fokk ma bàyyi ko fa julli ji waaw def li la war moom mooy àjjana yi fii boo ko deful haut-parleur bi texe di loola waaw xale yaa ngay réunion ngay di te seen téere ngi jot rek waaw bambaay mbay doon nga lay xaar di mais moom xam nga def boo demee def ñoo rus waaye comme programme gàmmu yi mu nga ca te buñ demee dégg nga di nelaw mu bëgg a passé temps nii ki naa sàmmati njaay jëw yooyu yëpp ah sa haut-parleur dënn di ko wax mooy texee di su ko defee nag ah nga ñëw nag ba ma xam ne fonk nga rendez-vous may nga tàgganti ma ndax sama haut-parleur mën a texe moo tax def lu la war mooy àjjana fii la ca tàmbalee ci toogaay bi nag ba lu aju ci dund gi rek lu la ca war rek mooy sa àjjana bàyyi ga mooy sa safara parce que fa nga toog di ko ba dootoo fa ne ndax àttekat bi yàlla brasse sa dënn bi muy haut-parleur bu dul noppi te gisoo contact bi bu mën koo coupé kon defal la war mooy sa àjjana looloo tax nag sama turandoo mus la faale kenn mus la faale di kenn na bu la joxee la nga moom jox ko li mu moom boo ko deful mu wéeru ci yàlla te di la xool di la toppal fële nag wéeruwuma ci yow ci ki bind laa wéeru wa abayta bañ nga diina jot fi bind ko doye bi mënoo caa mars te laa mustakbiran dug rëy ful la lépp wala tax te nga yëkkati sax na diina tabaxu diina bil imaani ci wéeru ci yàlla te yàlla nag boo wéeroo ci moom ñu biij la biij nga tëb bu lay gane si ah yàlla du koy ñëw te bayu fa dara yàlla boo ko taxee jóg ma ba fi dara ah
Abdou Diouf amul chef d'état yu koy gane bàyyi fi lëf ah waaw nga deen da ngay wéeru ci yàlla ñu biij la biij nga tëb te yàlla nee na ki riir jëm si ci man ñu biij ko biij mu tëb bu dee dox may waaxu bu dee waaxu may daw ana inda sanni abdi bii maa ngi sama njortal jaam su doxee jëm ci man ma waaxu jëm ci moom su waaxoo jëm ci man ma daw di ko gàttal ah te yàlla bu la ganesee nag day indaale asmaawam ak sifaatam ni la lu la ci neex defal gannaaw kenn mënu laa biij ngir man kenn du la biij sama turandoo nag bi mu yéeroo ci yàlla lu ne mu daj ko lu ne def nañu ko ko faas dem na ba buur ya ko doon duma wëlbatiku ñaan tariqa bi waaye Seex na Ahmad Tijaan ak Ahmad ibnu Ambal li ñu leen won wonatuñu ko benn nitu yàlla ñu wéeru rek ba ñeneen ko doon won ni ko dem war na buuru Faas yonent bi léegi dëggal naa la baatin am na may ma ay preuve wal ma sa maam mu jox ko ay baat yu ñëw boole ko cuuraay bi nga xam ni mooy attiré rawxaan yi koy indi sultaan bi tëgg ko rek xet xeeñ ko boo xam ni leetul fi mu ne mu yónni chef de cabinet am ci Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh ñëw toog ci wetam mu tëgg affaire ba rek yonent bi ni dëll ci kaw mu yuuxu ba waa këram yépp ak soldat si dégg baat mu ne dal ba mu yeewoo yonent bi ni Cheikh tappal nañu ko martabatu kaza wooy wa mu ndokkeele Cheikh Ahmad Tidiane mu nga sama bibliothèque bi kenn mënu ko firi wa abayta ba dangaa mos di lank rek diina dog fi bind koy doye dee da ngay lank amus tonk war a sax te nga tabax sa la diin bil iman yi yàlla ñëw gare si la nga gis ko mu jox la turam yaag sifaatam waxuma sax mu yemale ko ci yow waaye daf ni sabal man nekk naa yàlla koo ci bëgg a fal ko ci ba won nga ma ca loo xam fii ci kaso bi ci yow la jóge law laa ko budul woon a yow maasaara bu feeñ nga naa ñëw ñu man Cheikh Tidiane si asma uhu turam ya te tur yooyu ko ramzan ñoo symbolise li kulli xaqiqatin wa kiyaani waaw lépp looy yëg ak lépp looy daj matière dañu koy daj xaqiqa dañu koy dund lépp lu mu doon ñu di ko làmb di ko daj nag xaqiqa ba départ ci yàlla ba loolay loola tur wa yàlla wan na ko sama turandoo mu wan na ko fii ci kaso bi barax gi du ko tax di barax ndenaat ma lu ko tax di ndenaat te ñu saxaloo ci dex moo tax lépp lu mu doon tur wa Cheikh gis na ko ba ca akka sàggane ismullahi ba mu tag مع هؤلاء فقط نعم إذن dégg nga looloo tax nag
lawlaa ka bu dul woon a yow maasaarat du feeñ dang lanaa ñeel ma man Cheikh Tidiane asma'uhu turam yë te muy benn baat waaye baat ba moo symbolisé yi ci des ndax baat bi rëmzu la li kulli xaqiqatin wa kiyaan symbole la ci lu ñuy yëg ak lu ñuy daj te nee na kat mooy tomb tawxiid nga gis ko mu mel ni ëmb te lañu ca ëmb di xaqaayiq yi kawnu bi déparé ci lu nekk taxaw fa mu taxaw bi ismihi wa sifatihi nee na baa boobu tomb tawxiid la moo tax baa la xamoo ni Cheikh Ndiaye baa gis nga bët yi ngay gisee baa la sa peru bët bii sa bët bii ci boppam kayit bu weex la baa bi mooy lu ñuul li lu ñuul loolu boo ko seetee am na leneen lu ñuul lu sew loola mooy bët mooy appareil bii tiire couleur yi mooy masque ak baa bi loolu nag baa la boo xam ni yàllaa ko dénk bëgg-bëggam muy tomb tawxiid tasiru muy dox tanaqulan ci taw wa bi sayriha ca doxam nga wala dat la rëddi xutoota wala dat la jure xutoota plan boo xam ne buñ njëkk وباكرون وخاترون وباكرون وخاترون fondation boo ne nëkk première pelle rek baa la it yàlla yoo xam ne kaamil bi ci baa la ñu koy wàcc asma yëpp ci baa la ñu koy tudd dañu naa ba lépp dugg am na ñoo xam ne urufi abajada yi ci la ñuy jàng lu yàlla wàcce ndax tur yi sax ci lettre yi la génn baa la boo xam yàlla ko dénk bëgg-bëggam tasiru mu dox tanaqulan ci doxu wa bi sayriha ci doxam nag moom baa bi ngay gas di dem wala ba ba juróo ko toota palan mu sayidil bunyaan bi di aji teguwaayu tabax mu ne nag tomb taw it boobu fu mu nekkoon bu jëkk laata moo ñëw ci fatiha maa nuqtatu tawxiid ana loolu mooy tomb tawxiid qablu ca jëkk di ossiha ca kàggu ba mu nekkee ca kàggu te ñëwagul ba nit nen ko boof ko tostal ko mu di ab cooj naaw fu mu nekkoon tuwi yag taxañ nañu ko bi tawraatil kalimi ci tawratu Muusa waaye Muusa doon na ko déggoon ak Useynu wa wuriyat ñu dugal ko bi makaan minul injiili ci biir linjiil liru baa ñeel labbe yi waaye xamuñu ci tus xam nga dana koy sàcc di wax mais labbe yi bu ñu solon ji koy insa xam baa bi te baa bi ku ko xam man cee dekkal ku dee man cee wax ak lu dekkal ku dee wax ak ñëw wax ak ku du lu seen papa Mansour nee na martaba Sëriñ Babacar àgg na ci dootu téléphone yi laaj lu xew njëganaayam man ko wax tan fa ilu kaaynaat bil wali maan tout bi is ne xaaliqinaa ci sunu ndigalal borom nag xaqam ci lu wóor kama faa wóor nañu ko waxee xam ngeen ko laa gaaw a tànn kama faa wóor
mu ne maa nuqtatu tawxid an lan mooy tomb tawxid bi xabli ca jëkk bi aussi ca tàggam maa bastatul xatti ana lan mooy tracement plan almadidi ba di aji jub assaani ba di aji départ ñaareelam parce que nuqta la léegi nag araf la tomb la woon léegi muy araf tawiyat taxañ nañ ko bi tawratul kalimi ci tawrat Moussa wa wóoriyet ñu dugal ko bi makaamil injil ci biir linjil li ruhbaan ñeen labbe yi waaye ibrahim ak akmahi wal abras wa ixyaawul mawta Isaa ko ca manan ak ñamu yónnoon Antakiya ñoo ñaa di ndawam kilifa ku mu yónni te mënoo koo doon ba dellu si matul kilifa waaye nag da nga koy jéem a mat ndaw te bañ koo tooñ ca yoon wa da nga koy doxal te bañ koo tuddoo wa ataa dikk na biyaa ci baat boobu dikke na ana ku dikke sabul masaani juróom-ñaari parti diini ñaare as uman ay parti bi xuruufiha ànd ak arafam ifsan muy garanti li sabul masaani ci Fatiha yàlla ne téere yi ñu dugal lu ca bokk alquran du ci bokk inna nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisun téere yooyu mën a dugal yu ca bokkul garanti bi da cee ñëwul installé ci ah kii nag dafa ñëw installé ci fatihatul kitab muy ummul kitab téere bu wàcc al asamaan fatiha yi sa ndey daa nekk ci alquran mais moo jur yee ca des dégg muy mu sax ko ala u yes mu sa ka ku ha la u ya su muy poos pourtant mag ñi topp nañu ko ba génn ci ca ñetti araf yu kenn mënul dara muy 14 faxa daa mujj na biyaa ci baat boobu band bii nag da ngeen koo moom kullu masaalixin linnaas lépp loo bëgg yéwénal rek man nga ko ci baat yooyu baat yooyu nag dafa am ay doom ak i sët fukki nag ak benn la yi jur millions yi gétt am na ay xalwa yoo xam ne boo koy dugg lim ba nga cay jàng ci Faatiha ak lim ba nga cay jàng ca barke ak lim ba nga koy tëje ba oos yi àgg waxuma oos yi mais mag ñi faf nañu ko yokk doose ci turwaa muy 14 ñoo mën tus te ci Faatiha lañu ko tànn waaye cosaan bi xam nga woy bi dañuy bëgg di ko gaaw te di ko firi mais kenn mënu ko bañ a détaillé foog mu am détail parce que day baatin bu ñu woy woyu araf bay firi rek koo ko xam ko dem mais kii boo ko détaillé doo dem ndax baatin bu ñu dajale A B C D E F C ñaata araf la ba ca Y X Y xaw ma 27 gi nga 27 lettres yooyu ci la sawa yi génn ci la gaskati forage yi génn ci ñuy jàng gas phosphate ci lañ génn marin yi ni ñuy siwéro nóori ni marin ci la ñuy génn te techniciens yi ci rajo yeeg télévision yi ci la ñu génn
médecine yi ci la ñu gën mboolem fànn yiy jariñ nit boo ko dee jàng pour dégg nga am ca diplôme ci 27 lettres yooyu ngay jaar noonu nga ciy jaare ak na mu juree matière yu bokkul noonu la baat yi juree xaqaayiq yu bokkul ka ko découvrir na complété ko man cee rékki nit ba dootu xam fatiha billahi mu nga rëlle a leen ko wax de kooka mu nga rëlle boo ko fontoo da ngay mujj jaaxal nit ndax ki lay wëgg te du jóg fa nga toog mën naa ngacc ndaali te du jóg fa nga toog fa mu toog yónni leer ah waaja rek ko mën mu fajal loo xam ni ah jaasi doon nga ko mën a faj nga bàyyi nit ñi ak seenu dund ñu dund la yombul tubta bi la accin wala idmaani te baat ba da nga koy dikkee te sa tànk du nagam doo fa toog di ñu dikkurus bu toll ni fii ngaay tubta def na ko dikkee bi la accin ci lu dul lot wala idmaani du caagu na ko yàgg waaw wax la ngay wax rek lu yàlla bind aw yàlla ni waaw xam nga leetar yu dajeendoo ci Abdou Diouf benn leetar bu yóbbaale ñëpp ko gën a wóor tubta bi la accin wala idmaani ngaay bind seen leetar wax seen soxla Cees bind seen leetar wax seen soxla Kaolack bind seen leetar wax seen soxla ah bokkul ak bind benn leetar mu fat soxla si ñëpp moo tax sëñ Babacar tënk ko ci kër gi du këru ñëpp di sonn kenn jëriñu kenn sonn ñëpp jëriñu tubta bi la accin wala idmaani mu sax ko yas moomu de 11 araf la de waaye aka bari ay doom aka bari ay sët aka bari ay quartier fukki nag ak benn la yu jur ay milliards yi gétt góor ci dem nag ñooy nañ mu delluwaat ci 11 yooyu man nga cee dem ba li muy abajada ji abajada awa saxata kalaman saxata ba xarasata saxasa yooyu benn bu ci nekk nga xam araf yi li ko tax a génn ba mu nga melakóot boo ko yëngalee dégg nga saklu ba génn saklu ba yëngu malaaka yi génn yëg leer ba fa dajjat ila rabbiha ñu waaxu jëm ci yàlla ni ko maa baalu nuur allasi qad wasala ilayna mu ngi inna abdi fulanan axasa bi ismi kasa faq dooloo xaajatuhu ayata ma kaana fa isa kaanat nuraniyatan baasarooha qadawaha mubasaratan wa isa kaanat sulmaniyatan ya'tuuna alqudama bi maxaariqin min nuur حتى قضوا له حاجته أيتما كان أيا كان تؤتى بلا أجر ولا إدمان boko xisse ba xam nak bo xamé ndey ja yi dalay soof ndey ja boko tëggee nit dootu la xooxalef parce que kenn mënatulaa may ku dul ci bind da ngay rus sax mu séen la ca yu sew ya surga sa soxla moo tax kuy xaar say xul ci alal fa lay dee loo ko yen mu attan parce que kenn koy jox te kenn kooko bu ko xisee ñàkk ñëpp moo tax mu wacc ñëpp ñéeru ci kooko yow nga di ko xuuxa yooyu
yow la yooya day dund yooya moom ay niiw la ko def tabila accin waa idmani moo tax am na ci yoo xam ne ñun ñoo leen koy ñaanal sax ñun ñoo leen koy ñaanal mais rus nañu koo ñaan yàlla sooro wax na leen ko sax ci Ndar pour yëngeen deeni am la ci pas-pas la aju ak yooyu martabaam la mais du tee di ngeen am fi mu ne di ngeen am lépp maa leen ko wax lépp yéen a jëm seen bàyyi ndënk yi ci saw yoon seen liggéey bu bari boo ko bëggee dégg te mënulaa xam baatin seetal liggéey bu bari biti kuy président Sénégal waaw ku ca topp Collin bi mooy ministre d'État